Donc, je suis venu à la maison.
parce que nous au Kenya là on est rien à bouti mukonga on a quoi ben rien à nous faire là à quoi à bouti mukonga na sukungi na donc il a un nom pour le katia kenya amine mira donc les Kenya c'est fait quoi c'est certes wata yahanu génération qui veut gagner y a rien qui va nous contenter nous n'avons pas mais comme mano agnan se recore agnan comprendre bolé xaragna nya kala gat soren kala nay sero compter andaga nday golé ci deber pose manam sero manu ko andaga sero compter anda indiqué param xantaro kebe deber am fam xaram nday ko pandin agnan seram ni dal parce que la ngi xara ke mur nar kunna ngé nu param di xara ke ahan soren kon prince da ko ngandanga yaaka ke gamo ko yaaka ganan soren mais nu kara ati no t'inquiète mais ngal ko ngandanga mo ko be pour man na ama ko ngandanga parce que nganutu gele demite yaake ke gana ra ngan kundo ya antoron kake lingi da remen ki na yam pour ça amatu son de men xani ndum yam bata ara nga ñaan ñak ya gëna ñam manam problème ñaga na yi kem problème ngeen ke mu xon na ele ma kashian am ke mu xon ni na sen di ke ngal la parce ngeen na parce que anaya mu la français ni yeme se de xana ye yaana ron de ke ya xarabe lantu sore ne mom mais avec le temps peut-être gara nga do musiri parce que ñal xir se nga xon an ni serba an na gna gaja nga to xon ke me gi gobo gobo no ko bi nga sel la ke na ya xal don ko no intelema ke xal don ko aga la bugu yaana bagandi wa l'essentiel mom force abaka force abaka lemne ke ndax lemne ni xal lemne ya xal ngi ci parce que ka ka ya di nga nañu alu ke ken xafet enfin mais ni ñaanam mo xa ni ñaagam mo manam doxo ko bi nga deug na xam amna fu beug ya ngeen attention ngam na fu beug d'ailleurs sax tension diga nga bu bure yeen mais sax sir xore amana tay ani me kettu très bien kon déjà it in tension ke ndese gele na voilà ala photo na ngeen ñimi attention ngeen la montrer ko rayu nga pour lo ngi kita alo garo ke mo xa a cause d'un ankal ya har donc agana ñu sore ne fu deur ni nga fa janna Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Ça va? Je suis là. Na xibar ko laba manani yo kundian mariam kengo tambu ko tampale hakaki ngate lay meme jara xiringir ko ngada mangri ma prince xiringir ko ngada njeki jeki ata ngir ndaga don juste ndaga pour na fo laba aga kusu ni troke agi ma kumpa pour na ndaga a découvrir na laba malarnya ndaga manino kenyan sino sax nga megni dool voilà parce que jara prince jara agam ma kaake mo xobe am li ngi da alle me ngar ni rek ko tabe gar jara ru wuti ma kaake no xobe adu digan xam nu be ngir ama fa fran pondi agari na loxo yo
haragana ya angengra ko angana ngegra ko la ko nga xuma ngar ko mo be me nata da nga ko ma da digan ka no begel ngi daga ankaki ngir kebe ni no ad ngir digan ka no benum am li ngi nda am bo jara khararo kho pour aller sore khadanya jara kharroha am legi kat khaya jara nga xatlu wi press compé jara lën ko tagga ramba ngawu na ñam añano ko press gëni ngunu ko I sentri ci ci kota bi ak nar dabat kendima ana wi press ana say wi press comp